gaham damay xongir ba gis dama ret ba gafen ci xalen sama yaay bay ma manum seti halis langrish na wo dama ko dama bëgg seti halis langrish na xam damay xol ngir bëgg gis dama reete bëgg feen ci xalen mama bayi mama lam seeti xale yi seen lang neex na dama ko dama bëgg xooli fatu ki ne ndul langam neex na bintuli langam nishna man damay dem way man damay dem Yeah.
Salam alaikum. Namon Allen. Wow, wow. Yili kuma fanyai, kablo mi desgadai. Yo ya charu wanal, kurir awyon. Bilai, nyun kone riumi. Dañu wara bolo ligéy Sénégal jom kanam lolé réw mi naaj bodé julit na nga mando salo jamo sunu burbi julignu war dañu mando saxam khadim dem na kollu no warla murum kor luñu warlay liñu war nañu mando taxam khadim dem na yili kuma fanyay gawlo mi des gaday ke yow ya char wonal kure aw yon
jiko ba mo rafet bilay ngir bu xol lege ñu mëna bëgg ci ma ngi ñu rañé Yambar Juni Juni, Ami Samake, Yambar Niai Rokisi, Seai, Unala, Unala, Unala. Rukisi mukuliba ak ma samba binte jallo ay bul famar jay maya sin sey sokna ñang si mendul nu sey sokna jay sokna jay mendul sey nar way bun abdallah jonne mom teewna bun abdallah teewna Thank you.
Oui, nous Sénégal, nous déroulons. Tera la, da la la. Oui, nous Sénégal, nous bougons. Comme un passe le pour les chaussures. You and me, we be for it. Wow, wow. You and me, get together. You and me, we be for it. Papa, you are the new one, yeah. We fought you back. And then we went up. The new one, yeah. Sénégal na monna gis suñu xarit suñu mak madame le ministre d'état awa Marie Kol Seck mu taxaw bu citoyen taxaw bu politique ci wetu jammeñam son ami, son frère, Monsieur le Président Macky Sall. Nous, le Président, si nous sommes Madame le Ministre d'État, nous allons savoir. Je suis avec ma femme, Madame le Ministre des Mines, Madame Sophie Gladiman Sibi. Je suis avec ma femme, ma femme, le ministre de la Culture, Abdoulatif Koulibaly. Andi ci yit ak suñu frère, de frère au président de Kharitam, le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. Ñu ñëw en délégation. Président yonni ma, néma, juste avant mais ñëw mu makoy rappeler.
nema ben mo rek la bëgg nga waxal mako fa wax ko awa marikol suñu jigen merci munema merci pour son engagement sincère et irréversible et son soutien continu à l'action du président de la République, le président Macky Sall. Lolo ma président wax nema so demé nga gëreumal ma sama jigen ci taxaway bi mu taxaw ci sama wène ñu and ak gouvernement bi di liggéey Sénégal ndax président Sénégal ko ñor buma waxé waxu président ba paré ci sama wal ndax madame le ministre d'état sama mag la du tay yag na jeune dama dan dem kërëm ñu dëkk fi point e nek xalé defena bichette amna ci lu mu ci xam mi ngi fele tok suñu benen mag madame le ministre d'état tay bu président lancé carte d'égalité des chances pour nos compatriotes vivant avec un handicap ligéyam la tay sénégal ci président bilan té jéxagul bilan bi ba 2024 lak lu ko raw inshallah président ci bilan tay sank daf waxnako né lu upp 2 millions nit ñu enrôlé nañ len ci couverture médicale maladie universelle ligéyu awa marikol mi la président bu né tay ci bilan césarienne gratuite defena awa marikol ligéy na ci bu ñu né li président di def ci xalé yi de 0 à 5 ans ku ci febar sa yaay yobbu lañu faj la té do fay dara awa marikol la idem la bilan président Macky Sall mën naa ko continuer noonu te dinaa ko continuer ndax li mu def ci vaccination lu ci bari Afrivac la awa marikol 5 pour xalé yi bu ñu démé ba ñu né légui Sénégal dañuy défar ay vaccin fi ci Jamnadio Institut Pasteur mom mi la bu tay ku dem dalal jam wala nga dem hôpitalu Fatick tok na lu mat fukki at paréwul tay bo fa démé fekk fa équipement yañ fay fekk wala suba suñu andé ak président dem maternité fi la lanté nga xamné ñu bari ci xalé yi fa lañ juddu man ko sas la juddo ci dispensaire dama ne lolou tay ku dem fofu gis équipement ya fa nek lu ci bari idée ak liguey bu madame le ministre d'état la aw marikol donc suñu président ne nañu ñew fi latif xam nga ci dara waaw bu ba defena ne buñu président andé yonne fi ne nañu taxaw sargal le ministre d'état dañ ci contane dañ ci contane sawar ci diko encourager bi mu defé lolou yépp tam président né ko dama bëgg nga ñëw tok sama wét légui nek ministre d'état di ma xélal and ak man jappalé ma ci liggéey bi lolou tam défé na né témoignage d'engagement mënul passé lolou et témoignage de respect donc je pense que fi ñi fi nek ñep li ñi bëgg moy melne comme Eva defé naané loolu mo fi andi nit ñi man nak lén rek la lay ñaan madame le ministre d'état chaque fois defé na né président daf may yoni mu may jik tam ci sa événement benen yoon bu comme Eva xewlé dét waxuma ko sas dé dama né benen yoon bu comme Eva xewlé
da ngay nek ba sama rak pap diouf teug ba pare ba ñom ay na samba carlu di ak artiste yu mag yi teug ba pare ma dogo ñew ndax bu ko mo xalé yi ndaw yi di ma gis may mbaras ndax lima fi deg sank nakarina muñ am det waaw donc comme man dama demone di sargal casamance ñune damay mbaras transformé ko bi yon nak bo fi joggé ko fi né gis nañu premier ministre muy moytu ay nonam dina dañ ko defal té lol dal la rek la lay ñaan sama grande sœur madame le ministre d'état benen yon dal dañuy nek ba pause am ma duggu délivrer message du président ñu defal ma ñaan ma recc parce que pap mi ñimewuma diko deglu ci mbolo jere ngeen jeuf continuer len ni comme va ngeen melne comme va ngeen and ak président Macky Sall ñu ligay dekk bi jere ngeen jeuf merci au revoir. Yo, kilo fek ngati musimi la magasin. Sang la bangasin. Solo la bumbu.
fossette. Yekati la banou gis la monté ak la fossette. Loko ma di def du ko gis ba gel ko lay fo ci yow. Wow! Sigay ko jël ma ni fanjo. Look at the look at the cow.
Mama,
les salles. Est-ce que vous êtes là? Pandou, pap, pap, niveau. Hein? Marai, marai, mara, dégueul mara. Anamara Come va Aulem come va Marai mara Digel mara Wow! Oh, my God! Then you have to get your
Papa Ndiaye santu ko mando loxo ci ko Samayna ñetti doomi bindo naare Baba du ñamina iñan ba Baba du ñamina iñan iñan wo bu di iñan ale Money.
Why you could go to the mother?
ya ci jongam digen day bari fi bu ragal doro du mala may doro sama père ya ngi ñow la ba ci ya yu rek te ko ay fi ala xoy nekk ngel ay ja ko ma faral ya ka ci sala ko ngel ala xoy nekk di lay bul de xale fi bul dem adi ko ma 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 bay bul dem Rouge,
Voilà. Yes, I. Loko chakaw yoko ko way ay sha ma ko def am na ñuy jaay sen ngor ibu nduro yi ngir xaliss am na ñuy fecc gol le rey ngir alalu dum be us xaliss libido luma man ti am ñi téelu gëna ngamay ma wurus may ma xaliss ma libido luma man ti am sincère ma loxo ci kaw waaw waaw
Galoka
lay won suma lay way kalambay suma lay way suma lay way kalambay suma lay way suma xol bi da fay neex bay wo kalay kiska yene yengal kessa lima yap ci bay rere ko ci ndaji fana ko ci ne ko de ko filal ko noy suma da ko mutal bañan ba ko ko yalla dem nako suma batay sama xarit suma yu xoba de buko way way kalay ndarke yene yengal kessa jayo jum Bye bye.